benen bi nak digënté Touba wala yoonu mourid japp na né état bu ko am do jéma xol luy karajal sen digël ndax fi lañu gis faké liru luñ ko archive saka mi ngi falé fi lañu gis état sénégal di def conseil des ministres fi ci région djoubel fi la dal képp gouvernement bép Touba len dalal kon suñ dé réviser lu mel lolu xana dañu faté lolu ci jamono colonial ya ba légui Serigne Touba di France Diakhlé mo len dimbalé Cheikh Mahamoudoul Moutakhami wala Serigne Sidi Mokhtar man ko ko ci tambalé mom lañu gis mu génné 1 milliard def ko ci Covid té war war état kan mo doon jaalé ji ak massaw ñi nga xamné dañoo faatu ci xex bu metti bi nga xamné ci la Sénégal yi jëlé naqar wi fal état bi tay Serigne Cheikh Mahamoudoul Moutakhami mbënd mi ak réew yi nga xamné ñoo wër Sénégal ku ci am jafa jafa kon ku mel nonu nga xamné kenn deful leen dara suñu borom rek lañu wëru ci lañu bakkeru Serigne Touba kenn deful ko dara kon ku mel nonu kenn wërta fat ko xamné day wax lu jëm ci diko karajal kon nak lolu japp na né dañ ci jël seeni matway kon kurel yi nga xamné dal dañuy lekkelo di liggéeyal Serigne ñi ngi and bu baaxa baaxa baax diko xex diko dénoncer di ci andi nak saasu nek mané saasu woo suñu woté wala sa lu xew kurel yi ñi ngi ci biir ngir and ko ak Serigne Cheikh Fane ak ñi nga xamné ñom lañ ko and ndax Serigne Touba mom deug la waxna ci madlawul fawsani ne wa kullu man satamani awlama fa hawlahu tawbata wa istislama gatanu na gaaw di yeureum ki nga xamné da ko ngañ wala mu bu diko wax lu bon diko ñaanal ak mucc waye fa kullu man asaa sannahu biya falyaqall qalbuhu ya rabbiya ñi ñaaw ñor ci momit ñi leen di ñaanal seen xol di wolbe waye ñun ñi nga xamne nak amuñu luddul mom luñ gis luy jëm ci mom comme mom nim dajé ay ciono ngir ñun ñu war nañu daj ay ciono ngir sam ndono li mu fi bay lolu japp na ne kon mourid yépp la war rawati na talibé yoy rawati na ku nekk ci Touba gi di fi dul assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh